بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بكي جولي ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ndokkeel di wax ni niñ leen ko waxe woon rek incha allahu fas nañ yéene li tàmbalee ci bisu tey bi ba ba ñuy àgg ci weeru koor wu tedd wi yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm te baaxe nu mën a taxawee ni nga xam ne na lañ ko suñu borom subhanahu wa taala sante dañoo fas yéene bis bu nekk ñu indil leen ab bind boo xam ne bind bu gàtt lay doon bind boo xam ne bii day aju ci shahru ramadan al mubarak naka lañ koy waajale li ko waral nag mooy danoo nekk fi mu nekk nii ci mujjug Shaaban te mooy mujjug baraxlu nag buñ ca tolloo day jaadu ci bépp jullit mu waajal weeru koor woor ay bëccëg taxaw ay naafil lay guddi jàng alquran weer woowu nga xam ne moo boole yooyu ak yeneen yiw yu bare yoo xam ne danañ ko tudd incha allahu weer woowu day jaadu ci ab jullit mu waajal ko su ko defee ñu xam ne kon weeru koor mooy anniversaire u alquran ci biir weer wi la yàlla wàcce alquranul karim téere bu tedd bu màgg boobu nga xam ne moo gën a tedd ci mboolem téere yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wàcce woon na ko ci ay jaamam alquran a ci gën a tedd moo wàcce woon ko ci yonentam bi nga xam ne moo gën a tedd ci yonent yi di muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu wàcce ko itam ci weer wi nga xam ne moo gën a tedd ci weer yi suñu borom nee na shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu suñu borom subhanahu wa taala nee na shahru ramadan mooy weer wi nga xam ne ci la ñu wàcce alquran ngir jubbanti nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim leeralal leen bañ mën a xàmmee la jub ak la jubut suñu borom ne képp koo xam ne nag weer woowu fekk na la fi fekk nga dib jullit di mukallaf ba noppi wëppoo nekkoo ci ab tukki ba noppi doo jigéen joo xam ne da ngay gis baax wala nga wasin su weer wi ñëwee nanga ko woor kon nag mu jaadu bokki jullit yi ci képp koo xam ne weer wi mi ngi waaje ñëw nii te mu fekk la fi nga war a waaj séentu weer wi jaadu na ci ñu séentu weer wi ndax weer wi muy shahru ramadan ab ponk la ci ponki lislaam mooy ñeenteelu ponk ba xam ngeen ne lislaam bu doon ab néega juróomi jën ñoo ko yanu yéena ma gën a xam ne néegub juróomi koñ moom koñ bu nekk aw jën da caa yanu xam ngeen ne jën wu ca màbb yéena may gën a xam na néeg bay def mooy day daal di daanu yàlla na nu yàlla musal ci loolu su ko defee kon ngeen xam ne shahru ramadan moom aw jën la ci jën yi nga xam ne ñoo yanu lislaami nit ki su ko taxawewul rek loolu moo te man koo taxawe loolu mooy lislaamam màbb na kon loolu tax na ñu war koo waajal ngir ñu mën koo doxale na nga xam ne na la war a doxe bokk na ci lii tax itam ñu war koo teeru mooy gan gu tedd la goo xam ne at mu nekk mu ñëw mu jaadu ci jullit yi ñu di ko séentu at mu nekk jaadu na itam ci ñu di ko teeru ci te di ko waajal ngir képp koo xam ne teeru nga ko sunu borom subhanahu wa taala dana la teral yàlla nag li muy terale képp koo xam ne teral na weer woowu mooy jéggal la ak goreel la ca safara jar na itam teeru jar na waajal ndax ak guddi daf cee nekk muy guddig laylatul qadar goo xam ne suñu borom nee na xayrun min alfi shahr moo gën junniy weer te guddi googu la suñu borom ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri dina ci guddi googu la wàcce alquran kon mu jar nag góorgóorlu ci guddi googu
te boo ciy góorgóorlu da ngay góorgóorlu ci weer wi lépp te kemtalaayal nag ni nga ko waajale noona nga ciy jariñoo kemtalaayal ni nga ko waajale noona nga ciy jariñoo kon nag ñu fas ko yéene ànd ak yéen ci ay waajtaay incha allahu danañ ko waajal ci wàllu ruux danañ ko indi danañ indi niñ koy waajale ci wàllu xam-xam danañ indi niñ koy waajale ci wàllu wér-gi-yaram danañ indi niñ koy waajale itam ci wàllu tëral ko nag ay projet ci biir weeru koor wi kon bokki jullit yi loolu mooy suñu programme lii mooy kàddu yi tey yi incha allahu bu subaa nag ñu daal di tàmbali ci waajtaay wi wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim